noonu ngay liggéeyee itam li nga war a sañse. waaw Pape defe naa ne nag Viviane dafa bëgg sañse moom wax bu yàqu la. ndax yaakaar naa ne ba ma ne bëreet macha allah ba tey. Sénégal yëpp ñëpp xam nañ ne Viviane saa yu génnee album da koy génneek ay sañse yu bees. ay tenues ay modèles voilà yu rafet. parce que musique bu nekk daal am na lu mu àndal. te mooy li may wax rek bu dul dara nit da ngay bëgg sa bopp Pape. te gis naa ne Sénégal xale yëpp a bëgg seen bopp macha allah dañuy defar ba mu tëb. kon nag ñun li nga xam ne moo ñu war rek mooy di jàllale message yi ci morceau yi. ba pare di jàllale nag message yi aussi ci sañse yi. parce que message bu jàll rek normalement dafa war a méngoo ak sañse bi. dafa war a méngoo ak sañse bi voilà tey mënoo def clip bi nga xamante ni mooy Sadik Lady bi mujjee génn. ba pare def grand boubou. dëgg la c'est vrai que bi Sadik Lady génne bëri na polémique. waaw naan robe Viviane bi sañse Viviane bi man robe bi dama ko mujj def sax profil. parce que robe bi voilà c'est vrai que woy bi tube la sénégalais yëpp bëgg ko adduna yëpp bëgg ko mais woy bi robe bi. waaw boo gisee robe bi mi ngi ci Pape waaye am na fi may tojee oto yi tamit sol naa yëre bi nga xam ne méngoo na ak moom fi may playback ci wetu beneen oto yi ne méngoo na ak fi ma taxaw donc morceau bi loolu la laajoon moo tax ñu def tenue